Sa Thiès. Zarko ma nga daanoon du Zarko mi. Sa Thiès bu ko Zarko di jéggi lay gis. man maa wax loolu. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf suñu mbokku internet yi bàyyi xel Actu People à travers suñu différentes plateformes ñu nuyu leen baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di defaree di leen seetal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg tey ñu ñëw jël si jëmm joo xam ne yaakaar naa kenn du ko présenté ci mim réew muy taalibe Seexuna ñu war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy xew-xewu jamono ji taalibe Seexuna ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum seet war a waxtaan ak moom ci wàllum nopp war a waxtaan ak moom ci wàllum bayre musluwaay war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne xewoon na fi te yëkkati woon na ay kàddu dànkaa fa avant muy ñëw mooy xale yi nga xam ne lab nañ fële ca Malibu ak immeuble bi nga xam ne daanu na fan yee passé taalibe Seexuna bala ñu guddal wax ji ñu bàyyi la ko nuyu ak mbokk internet Actu People yu lay seet. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Actu People maa ngi leen di nuyu di leen ziar. di leen wax ne nag mama taalibe Cheikh na moom. mooy yaay ñëpp. mooy yaayu média bi yëpp. kenn du ñëw tàllalal ma sa micro. man ni la duma wax ci yow. bépp média bu mu mënti doon. boo ñëwee tàllal ma sa micro. bëgg ñu waxtaan ci xam-xam ak yar ak teggin. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dañuy waxtaan ci xam-xam ak yar ak teggin. loolu moo tax nag tey ma dalal leen. yéen waa Actu People. ngeen wëlbati ko dalal ma. ci seen site. dëgg la vidéo bi yàlla bu mu doon suñ mujjantalu vidéo. amiin yaa rabbal maa ngi nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew ñëpp. di ko def na ma ko daan defee di nuyu sama yaay Fall nan yàlla na yàlla guddal fanam. amiin yaa rabbal di ñaanal sam papa fa mu tëdd yàlla na ko dàqal fi mu jógee. amiin yaa rabbal maa ngi ñaanal ñi ci lali hôpital yi. yàlla na leen yàlla génnee ba ñu dellu ci seen njaboot ci seen sago. amiin yaa rabbal ñu wér ak jàmm. amiin di ñaanal ñi ci kaso yi. yàlla na yàlla tegg seen nattu. amiin yaa ba ñu rabbal dellu ci seen njaboot. amiin moom yàlla def ci suñu réew jàmm. amiin te def ci suñuy poos dara. amiin yaa rabbal bisimilah. Cissé nga tudd. d'accord. jërëjëf moment fi ñuy commencé waxtaan yi mooy wàllum seet. seet moom képp ñëpp xam nañ taalibe Seexuna ci wàllum seet gu leer nañ goo xamante ne bi wóor gu amul lenn lu ñuy lam-lamee. waaw Cissé seet moom du ma ni maa fi ne. du ma ni maay the king. waaye am na loo xamante ni yàlla sédd na ma ci. dëgg la te incha allahu rabbi. képp koo xamante ni seetal naa la. di nga xam ne seetkat seetal na la. dëgg la ndax man duma la laaj. loo bëgg. duma la laaj luy sa soxla. duma la laaj loo bëgg ma seetal la ko. man soo ma woowee dama lay wax li may seetee soo ko mënee nga dugal ko. bu dee yow yaay seetlu sa turu yaay. ma wax la seet da lay wax ñett. muy li ngay dund lu passé ak lu ñëwagul. dama lay wax lu ci am nga ni am na loo dundoon nga ni loolu dundoon naa ko lu nar a ñëw nga ni mer lii kat gisuma ko. dëgg la bu ko defee ñu gën a xóotal ma xoolal la say problème. xoolal la li la tax a jug. xoolal la tax a ñëw ci man. dëgg la yaa ngi dégg. seet dafa bëri te bokkul. nañu moytandiku di dem ci seetkat mu lay laaj luy sa problème. dëgg la waaw. seetkat. waaw seetkat bu la ni luy sa problème. kooku du seetkat nettalikat la. seetkat dëgg. da ngay seetal. du la laaj luy sa problème. seetkat. da ngay seetal. dëgg la. du da ngaa mën a seet. seetal di nga gis loo gis wax ma. wallaay dëgg la man mi seetlu. xam naa li ne ci man. xam naa liy dëgg ak lu dul dëgg. mais dem ci seetkat mun la luy sa problème nga ni sama jëkkër ji. sama doom ji sama dëkkandoo bi sama yaay sama lii mu pare. ñu la sa jëkkër ji lii yor sa yaay lii li ma gën a contre mooy seetkat bu naa nit ki sa wujj bi. man bu ma lay seetal nga am wujj sax ma gis dara loo xam ne jigéen def na la ko wala jigéen naral na la ko dama naan la néewuma la sa wujju la. néewuma la kenn la. dama la ni jigéen. yàlla nag moo xam jan jigéen la te man duma la ni ku gudd ki duma la ni ku gàtt ki duma la ni ku njool ki duma la ni ku xees ki. laay dëgg la. man damay ñëw xuus ci say problème Cissé. tey jii yow Cissé. ma jàkkaarloo ni la Cissé. nga ne ma naa man la nangam ak nangam ak nangam am na bu amul nee ma du dëgg. laay dëgg la. nga ne am na. wala nga ne amul bu amul dama la naan fii ak juróom-ñaari fan boo ko gisul wala fii ak ñetti fan. bu fekkee weesuwuloo ko ñëwul ma delloo la sa xaalis. laa ilaaha illallaah. man noonu laay liggéeyee. dëgg la maman. moo tax ma ni leen. nanu moytandiku bu baax. seetkat yi bëri nañ ci réew mi lool waaye giskat yee jafe. maman mën nañoo xam ci lan lay seetee. day seet ci wàllum téere wala ci ramli wala seetkat comme façon seet yi dañoo bëri ban façon seet la taalibe Cheikh naa. man damay seet ci pettaaw. damay seet ci ndox. damay seet ci seetu. damay seet ci carte. Allahu akbar. carte mariage comme ni tubaab yi di seetee dama koy seetee. laa ilaaha illallaah. damay jàkkaarloog yow it. di la wax dangay nekk fu la saf
wax ma sa tur yaay du ma laal dara ma wax la lu ma gis. loolu yàlla la du man xam nga mbir mi lu tax méttiwut. bu doonee ak may. dëgg la xam nga lu tax mu métti. bu doonee ak làmbatu. dëgg la. bu doonee ak may. méttiwut du métti ci bu yow doonee ak làmbatu. lay métti. Allahu akbar. waaw. jërëjëf maman ci noonu la ñuy duggee ci actualité bi. waxoon nga jamono jee passé ne géej gi dina yëngu fan yi ñu nemmeeku barki démb rek ko xawma démb ay xale yu lab feefe ca Maribu maman gis-gis bi lan la. waaw loolu yàlla la dafa fekk ni Sénégal dafa naqaree waxee. dëgg la bu dee da ngaa gis dara wax ko dañ naan dafa bëgg buzz dafa bëgg client dafa bëgg li dafa bëgg li dëgg la. man damay liggéey xam-xam bi ma yàlla may mooy sama teraanga. dëgg la waaye nag taxul nag ma topp teraanga ji nag ba ci def loo xamante ni nag waruma ko cee def. ndax ku fàtte la fal lu la folli day yomb. wallaay dëgg la te man chaque jour damay xalaat ndax bëgguma folli ko. c'est touche di bois ma laal bant. man seul seetkat ngay dugg ci internet. xoolal sama année sama jëf man jaru ngay dugg internet du dugg ay YouTube yi man dugal Google rek tapé Talibé Cheikh na mu indi la sama palmarès yëpp. Allahu akbar. ndax yaa ngi dégg. ça fait car macha allah ma laal bant. sama cat ak sama catu morom 12 ans maa ngi seet. dëgg la waaw fii am na ñoo xamante ni jaar nañ fi at déggatuñ leen. waaw. waaw yëf yi da ngay toog ci lu leer. dama ko nàmp ci ndey tàqamti ko ci baay. dëgg la comme liñ naan dañ ko sangoo ci géej gi. lenqali ko ci dex gi. man noonu laa ko nampee ci ndey. toqamtiloo ko ci baay. dëgg la moo tax ku ma fekk ma toog dooma ni jógal. seet nag yàllaa ma ko may. dëgg la ma koy def nag taw wax dëgg yàlla nit bi képp ku ma ko séqal jëppee góoma ci. sama seet nag mën naa laa seetal sax ci 30 secondes. yaa ilaaha illallah. parce que man du ma fen ci sama seet. Allahu akbar. man du ma lay ci sama seet. man du ma bëgg lu la neex bëgg laa liggéeyal ba tax ma ni la fii la xar yi jaar fii la mbët yi dugg fekk gisuma ci dara. man la ma gis donte ne benn seconde la dama la koy wax. pare ci des fois damay seetal nit ba pare mu ne ma mère gaaw na de. ma ne ko xanaa bëgg ku la seetal ku la fen nga bëgg. Allahu akbar. an du ma fen. li ma gis laay wax. moo tax damaa ci koor gi damaa woor am ñu ma woo mère est-ce que di nga liggéey koor man leen bañ a liggéey koor. seetkat bu dul liggéey koor xanaa kon waxul dëgg. waaw wallaay wallaay. bu fekkee ci dëgg rek ngay nekk muy koor muy bañ a koor da ngay liggéey sa liggéey la ñu wax. li yàlla ñu ko jox ñu ciy dimbali jaam ñi. wallaay dëgg la comme médecin rek. gis nga hôpital bu grévé rek ni muy mel. wallaay ñun noonu la ñu mel. ndax ñun ay médecin la ñu. dañuy xool li ci biir jaam bi xam ko wax ko wax ko loo xam ne bu ko defee li ko nar a dal du ñëw. wax ko loo xam ne bu ko defee li ko dal dina deñ. wax ko loo xamante ni bu ko defee dara du ko dal. Allahu akbar. ñun fa position boobu lañ taxawee ñun seetkat yi. man Talibé Cheikh na nag bu ma kenn gis ma toog ba nga Talibé Cheikh na ni ku amul million bul dem ci moom ku amul ay junni bëri bul dem ci moom man fayeeku ma ñaan. fayeeku woo ñaan. déedéet. yaa ilaaha. man sama seet nga may fay. ma wax la say sarax nga jënd indi boo ma doyloo. ñu calculer nga jox ma defal la vidéo wan la ay preuve bu dee bëgg nga. am na ñoo xam ne milliards sax suñu la ko joxoon dañ laan la mère man confiance laay dawal lu waay def sa bopp. wallaay dëgg la. ma defal la say sarax bu dee dama laa war a teftal ñaan ñu waxtaan ba jubo ma toftalal la say ñaan bis boo gisee résultat loo ma yéene jox ma ko te loo ma jox ma doyloo ko. Allahu akbar. man mu ngi laay noonu liggéeyee. Talibé Cheikhouna numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xam ne yitteewu nga ko rek comme ni ñu ko waxee seet gu wér gu leer naññi woo ko ci 77 194 52 wala 78 295 62 85 wala ci beneen numéro bi mooy 77 110 19 37. ñetti numéro yooyu la yor képp koo xamante ni bi woo nga beneen numéro bu dul bii jotoo Talibé Cheikhouna. maman bëgg naa ñu wax ci wàllum actualité ba tey. immeuble bi comme ni ma ko waxee ni nga waxoon ci xale yi rek moom nga waxaat foofu comme ni nga wax xam-xam bi. maman da nga koo jàng wala loo doon la. wallaay jànguma ko wallaay musuma xalaat ni sax dinaa doon ñaankatu yàlla wala dinaa doon seetkat. wallahi lazim waaye nee naa la dama koo nàmp ci nday toqamti ko ci bàyyi. ndono day dëgër. te gis nga suñ borom bu defee si sa ndab boo bëggee mu def ci boo bëggul mu def ci. liñ naan suñ borom bu rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé. dalay effacé ba pare doo rëddaat dootoo ko mën a effacé. wallaay dëgg la waaw munoon nag nattu bu ma neex du ma ne nattu sax ndogal laay wax bu ma neex. waaw ndax maa ngi ci des fois dama ciy jëflanteeg nit loo xam ni damay yëg benn contentement. waaw parce que da ngay gis koo xamante ni dafay dem bitim réew yóbbu soxnaam taxaw tànki war ko. su ma woowee su ma ko defalee sama nopp bi. danaa ma yaay du am ay fan woo ma yaay tey taajal nañ ma añ de. te bu ma daan wàcc du ma fekk kenn kër ga. su ñëwee ba waxee mu ne ma ni nga amee say soxla noonu laa amee samay soxla. wallaay dëgg la yaa ngi dégg wala nga gis ñoo xamante ni dañuy nekk ci sëy di xiiroo di ŋaayoo doo xam lan la fekk dañ leen a dëddale. ma dindil leen ko defal leen nopp ñu kenn bañ a dugg seen diggante ñu ànd. wala nit ko mënul am doom nga faj ko maa ngi ci 25 turandoo. Allahu akbar macha allah. barke Cheikh na Cheikh Sadou bi. yàlla xeeb doon maa ngi ci 25 turandoo. macha allahu rabbi. yaa ngi
dégg nga gis ku amul doom faju fu nekk ñëw nga faj ko suñ borom teg ci loxo mu am doom jël doom la tuddee la ko wala mu am doom ni la yaay kat tur wi yaa ko moom waaye dama la koo ñaan nga ni ko tuddeel ku la neex dëgg la yaa ngi dégg yàlla jàppale la lépp nag ndimbalu suñu borom la yàlla kattana la nga aaral ko doomam ba dee dara du ko dal ci kattanu yàlla lu jógewul ci suñu borom fi la koy bàyyi loolu yëpp da nga ciy kontaan koo xamante ni da nga jàng sa njàng bënn nga yor say CV fu ne nga wër fa munoo am liggéey nga defar say kay déposer visa ñu lay rejeté te amoo benn trace bu la mën a won ni yow lii moo tax ñu rejeté la wala nga nekk bitim réew pendant 10 ans 15 ans 20 ans 17 ans munoo fexe ba am këyit te li doomu aadama war a am ci immigration yëpp am nga ko munoo fexe ba am këyit nga ñëw ma jàppale la suñ borom may la këyit yooyu yëpp ay fierté la yoo xamante ni dama koy damoo yaa ngi dégg loolu yëpp ay fierté la yoo xamante ni dama koy damoo ba moo tax liggéey bi nee naa la natt bu ma neex la ndogal la bu ma neex ndogal bu la neex yaa ngi dégg ma ci sant nag suñu borom Mawlaana tabaraka wa taala ndax defalu ma ko lu tax mu defal ma ko ñu ngi ko xañit defuñu ko lu tax mu xañ leen ko man jaam bu xeeblu laa kon bu yàlla xoolee sama jëmm ju xeeblu ji mu daal di ciy def lim ci def ba tax doomu aadama yoo xam ne gënuma leen juddu gënuma leen ndey gënuma leen bàyyi gënuma leen daraja gënuma leen dara yaakaar ma di ñëw ci man suñu borom di ma ci may ndam dama ciy kontaan alhamdulilah rabbil alamin maman ci noonu laa duggee ci wàllum nopp comme yow da commencé nga ko nopp muy loo xamante ne bii ñu bëree bëri dañ ko yittoo comme ni nga ko waxee góor ñu bëri dañuy takk seen soxna yi dem ay fan mu commencé di leen wan ginnaaw wala jigéen ñu bëri dem sëyi toog ay fan seen borom kër yi di leen bàyyi foofu dem di toppi ay xale yu jigéen maman yor ay noob yoo xamante ne bii képp ku jëflante ak moom ki nga yor dina toog incha allahu rabbi ci kattanu yàlla ak mbaaxam bu dee sëy rek moo la tax a jóg te leer na ni sa jëkkër ji maanaam du dee looy loxo boo ñëwee danaa la jàppale incha allahu rabbi ci kattanu yàlla ak mbaaxam ba ci patron ak employé nga am place bu baax am fa koo xamante ni yéen a fa bokkandoo nekk mu la fay siis mu sooba yàlla nit bi dañuy jël sa patron boole laak moom ba lu waay mënti wax ci moom du ko gis lu la waay mënti waxit lu defit du ko gis ci kattanu yàlla ak mbaaxam insha allahu rabbi noob dafa toll jamono joo xamante ni loo duggee dara da nga ciy génn ak dara te sëy yi léegi dafa am xale yu jigéen yoo xam ni dañuy dugg ci sëy ngir matériel ngir taar am xale yu góor yoo xam ne dañuy dugg ci sëy ngir taaru ndaw si ak situation yaa ngi dégg te doomu aadama am na yenn genre financement yoo xam ne da nga ko koy financé bu la wanee ginnaaw da ngay dof waaw akbar bëri na de bu la wanee ginnaaw da ngay dof yaa ngi dégg yow seet nga ba xam ne seen rawxaan ànd na war na laa mën a sëyal waaye teraanga suñu borom a ko yor mën ngaa takk ndaw si tey am na dul jeex yàlla tere je touche du bois suba ginnaaw suba la yàlla mayoon commencé wàññeeku ndaw si commencé di xebet ba boo metu loolu yàq seen sëy téye ko téye ko loolu dafa dagan téye ko dafa dagan waaw sa doom da nga koy préparé dëgg la sa jabar da ngay pare waaw da ngay pare waaw sa doom da nga koy préparé sa soxna da ngay pare dëgg la dëgg naa dëgg mu ngi noonu jërëjëf mu ngi noonu comme ni ko maman Cheikhou taalibe Cheikhou naa waxee képp koo xamante ni bëgg nga nopp gu wér gu wóor am sa soxna muy dox di taxawaala wala nga yor sa borom kër muy wàcc di guddee di jàdd ci ay xale yu jigéen jokkool ak taalibe Cheikhou naa ci numéro téléphone yi affiché ci écran bi mooy 77 194 52 wala 78 295 62 85 wala 77 110 19 37 boo ko woowee jotoo ko rek bàyyil ko message incha allah su paree dina la tontu maman bëgg naa ñu wax ci li problème Wally Seck nga xëy dégg ñu naan Wally Seck wàllum yoon xaalis bu ñu koy tudd ëllëgu Wally Seck naka la ko maman gisee. Wally Seck papaam moo fi woyoon ni wërsëg bu dee ñëw bu mu fàllay moo koy ñoddi su xasee bay dem ceenu bato mënu koo téye laa xawle wala xawate ci wërsëg buy dem Wally Seck wërsëgam la ko yàlla jox ndax yaa ngi may dégg wërsëgam ak lu mënti am ak lu mënti xew wërsëgam la ko yàlla jox waaw gisa man nit yora sa pot tay ma lay may añ yaa ngi dégg nga yor sa pot ma lay may reer nga ñëw su ma amee yére bu ma soxlawul ci waxin de jox la soo bëggee dem ma may la paas ëllëg nga xëy doon milliardaire dama la koy yéene yàlla moo bind te yamalewut dëgg la waaye Sénégal léegi dañoo baaxoo buñ la xamee sa démb tey boo baaxee ñu yàq la wallaay dëgg la Sénégal léegi dañoo baaxoo buñ la xamee sa démb tey boo baaxee te kaay wax la yàq bi gën a bon mooy yàqu jaayir xam nga luy jaayir toog ci internet yi yàq nit yàq la ci baatin dem ci sëriñ liggéey la sax nga dem ci sëriñ mu ñaanal la mu dañ moo ko gën ndax lu reen suufe reen a nga ci suufam dëgg la ndax yaa ngi may dégg Sénégal nañu bàyyi di tracel suñu borom ay yoonam quant à problème yoonam bi nag bu dee dañ koo woo
wax naa ko dem sa benn naataango na dem wuyu ji. fii kuñ fi woo da ngay wuyu ji. dëgg la. ndax yaa ngi may dégg. waaye nag ku sañ a wuyu ji it. am na noo xam ne bu ni demee yow nga xam ko ci sa jëmm. sam xel mën naa dal. dëgg la man mënu ma la juger keneen mënu laa juger. yow yaa mën a juger sa bopp. te gis nga ñii di wax ñëpp duñu duggal ñaar fenn. ñaar duñ ko duggal ci doomu aadama. tey jii mënuñoo duggal doomu aadama ci ñaar yi. muy kasoog bàmmeel. Allahu akbar. kaso. ka def forfait tëdd rek moo fay tëdd. bàmmeel ka suñu borom jël rek mooy ñëw. gunge bi ci bunt bi la ñuy yem. bu dee tribunal la dañuy dem seetaani jugement. pare ñu embarqué waat la ñu wàññeeku dem ñibbi. bu dee bàmmeel la. dañ lay gunge yem ca pindu bàmmeel ba say mbokk suul la ñu taril la ay faatiha wédda la laa ilaaha illallah dem ñibbi. jeex na. kon moo tax ku ci nekk sa vie yow yaa xam la nga cay dund. laay dëgg la. ku ci nekk sa dund. yow yaa xam la nga cay dund. man maa xam la may dund. yow yaa xam la ngay dund. waali moo xam la muy dund. ma sàmbaa xam la muy dund ma dembaa xam la muy dund. na leen bàyyi di iññutu doomu jàmbur. fii lu homme de loi bi nguur gi yoon wi. yàgg na fee woo nit. dëgg la. du waali dong. laay dëgg la. du waali dong. war nañ fi ñu bëri de. taw lan la luy kaso. luy dikk. dig yoon la fi nekkal. laay dëgg la. kaso ku deful yoon dañ fay dugal. ña def yoon sax am na ci ñoo xam ne bu yàlla rëddee ni seen wet wi dana wéeru ci kaso dañ fay wéeru. ndax xoolal suñu mag ñu baax ñu fi ba kon ñi bañ lan ma laajoon. ci ba Ousmane Sonko nekkee ci problème am yi ak ndaw soosu. ni ma taalibe Cheikh na loo xam ci problème Ousmane Sonko dinañ ko tëj man leen bu doon maay Ousmane Sonko buñ ma tëjee damay tëdd bu ma génnee dugg ci palais bi. barke Cheikh na Cheikh Sadio bi. xool ko ci internet bi. walaay dëgg la. chaque jugement dama daan def interview. bu doon maay Sonko buñ ma tëjee damay tëdd bu ma génnee dugg ci palais bi. dëgg la. wooree na ci kaso bi. wooree na ci palais bi. wooree na ci palais bi. wërsëgu jaam kan moo ko mën a tracé. Allahu akbar. comme li may wax des fois ñi may ñaanal. mani leen sëriñ bu la ni dinaa la sosal waxu la lu am. sëriñ du sos day mottali sëriñ day yombal yoon. tey ji sëriñ bu la ni mën naa laa defal nga jaaxaan ci sa kawlal bii. xaalis bi di taw waxu la lu am. da ngay dem liggéeyi. la ngay liggéey. cal moom lan lay booleel mu yomb la lool nga mën cee gañe sa wërsëg ngir di ci tedd. dëgg la waaye bu dee da nga tëdd dem ci sëriñ ni ko defal ma am milliard. déedéet yàlla suñu borom bi mën a joxe sax joxewul ku ko defalul dara. walaay dëgg la. joxul ku ko defalul dara. dafa santaane julli bi juróom. santaane woor. santaane natt asaka. santaane dem màkka. santaane ndimbalante. santaane jaamu ko leneen ak leneen ak leneen def lu baax wax lu baax. dëgg la. boo ko dee def. jikko yi boo ko matee doo looy yaakaar boo deewee. waaw looy yaakaar. ndimbalal yàlla rek àjjana. am na jikko yoo xam ne boo ko rafetoo. boo deewee yaakaar àjjana. yaakaar aussi ndimbalu àdduna. mais su fekkente ni tey jii dangaa nekk di def lu bon. di wax lu bon yow sa fond cœur yow danga naan carrément lii may def maa ngi ci waaye bu ma dee safara laa jëm. Allahu akbar. ndegam yaa ngi dund nit ku nekk nag sa dund mën na laa misaal sa yomal xiyaam. wallaay. boo nekkee ci àdduna bi. dund bu neex. di ko teg ci yoon. mën na la misaal sa yomal xiyaam. waaye boo fi nekkee di dang-dangi ak di def lu bon ak di ko wax. mën na laa misaal sa yomal xiyaam. nañ leen bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal. Waly Seck nañ ko bàyyi mu doxal. nañ bàyyi Waly Seck woowee mu dem wuyu ji. Waly Seck citoyen sénégalaise la fii la dëkk. citoyen sénégalais la. yaa ngi dégg. yoon war na koo woo bu fekkee da koo soxla. dëgg la. bu fekkee da koo woo mu wuyu ji bu ko woowul nag. mu xam ni woowu ko. moom xam na la mu def ak la mu deful kenn gën xam Waly Seck boppam. dëgg la nañ bàyyi wax ji nag nañu dimbali. nañ bàyyi wax ji. ah jërëjëf. taalibe Cheikh naa foofu laa bëgg ñu duggee ci wàllum bayre ku yëngatu ci dara soxla nga bayre ñu yor seen place di liggéey sëfoor yi képp koo xam ne yaa ngi dox rek yittewoo nga bayre taalibe Cheikh naa yor ay bayre yoo xam ne képp ku jëflante ak moom di nga saf sàpp. xam nga man sama bayre des fois dañ naan taalibe Cheikh na dafa bëri problème bëriwuma problème. sama bayre du ma ko defal n'importe quelle personne. ndax doo ñëw ne ni ma jox ma bayre ma jox la bayre damay xool lu nekk sa yaram. dëgg la. ba xam ndax def nañ la dara. wala defuñu la dara. ba xam ndax lu la dal. ba xam ndax liggéey sa yaram wala dara mën nga defal nit ki bayre tey la nga ko defal du ko gis wala mu gën a nekk ci ay jafe-jafe. ndax boo defalee bayre ku yaramam tilim. mu def tànk bi ci tànk biir. kaso ba kër ga. problème ya kër ga. bayre nañu bàyyi ku ñu defaral ñu bayre ri ñu laax suñu bayre jox la. yaa ngi dégg fan yi gis naa ñuy promo bayre. waaye taay ba seex na promo wul bayre. albichen da nga ñëw mu seetal la sa yaram bu amee cat mu dindil la ko. bu amee ngelaw mu dindil la ko. bu amee rab mu faj la soo amee feebar mu faj la. la ngay yëngu
la ngay yëngu mu defaral la bayre nga boole ko suñu xaalisum réew mii bu fekkee fi nga ne sangoo ko bu fekkee bitim réew nga ne dëkk boo mënti ne xaalis ba réew ma am moom ngay def ci bayre bi sangoo ko ci kattanu yàlla ñu tam xaalis boobu xaalisu réew moom da nga ci am ba kontaan incha allahu rabbi dëgg la ku wax bayre ne wax musluwaay kaaraange mooy ànd ak bayre taalibe Cheikh naa yor ay kaaraange yoo xam ne képp ku jàkkaarloo ku jëflante ak moom aaru nga mooy li ma la wax man duma def ku tëb ma jox la bayre parce que man su ma lay jox bayre dama lay assimil bayre ak muslaay yaa ngi dégg kaaraange nag fi réew mi toll nii ku dem bàyyi ko ginnaaw yaa ngi ci erreur wallaay dëgg la ndax dañoo toll ci réewum pëccxoo ak réeroo wallaay dëgg la fu waay mënti nekk bu yeboo nga aar sa bopp ndax kaaraange dafa baax képp ku ma contacté incha allahu rabbi loo bëgg ci wàllum ñaan lu ma ci mën xam ne bu ma ci tegee loxo suñu borom dimbali ma dinaa ne bisimilah lu ma ci mënul la dama naan la mënuma ko dëgg la soo ma doon tegal ay milliards mënuma waaw mënuma de waaw man du ma bëgg tur wala ma bëgg dërëm wala ma bëgg ñu may rang ba tax ma ne mën naa lépp yàlla donc ko yayoo doomu aadama yayoowu ko dëgg la jërëjëf taalibe Cheikhouna comme ni nga ko waxee képp koo xam ne bëgg nga kaaraange wala bayre bu mat sëkk seet ak musluwaay goo xam ne lépp complet jokkal ak taalibe Cheikhouna ni ma téléphone yaa ngi noonu ci écran bi affiché maman bëgg naa ñu wax ci combat bu mag bi dox ci diggante Franc ak Eumeu Sène ñu war a dem ci face to face bi ñoom ñaar fële ci Ziguinchor Franc Eumeu Sène combat boobu donte des na nag jamono ñi taalibe Cheikhouna naka la ko gisee duñu bàyyi ba mu gën a jege ñu bàyyi ba mu gën a jege nañ bàyyi ba mu gën a jege ñu wax ci bu gën a jege ci kàttanu yàlla di nga fi ñëw ma wax la incha allahu rabbi kan la bidéewam nekk ci kaw ak kan mooy dégg wiiw bu soobee suñu borom ndax man combat boobu nga may wax daf maa surpris yëguma ko sax kon bu ma ci waxee wax naa lu dëgg faaw ma xool ko ba pare man fi mu toll nii combat bi ma concentré wu mooy combat rakku Balla Gaye bi Sa Thiès ak Zarko ci laa concentré wu te waxoon naa ci keroog nee na Sa Thiès Zarko ma nga daanoon du Zarko mi laa ilaaha illallaah ma ni Zarko Sa Thiès ma la daanoon du Sa Thiès bi Sa Thiès bu bëggee am ndam ci kaw Zarko na ko jox cër def ndànk bëreeg moom waaye bu saaxee Zarko bu ko Zarko di jéggi lay gis man maa wax loolu laa ilaaha illallaah loolu de wax la ci biir wax waaw Sa Thiès nag mën na am na ndax ndaw la te biddiwam dafa kawe waaye Zarko tamit dafa bàyyiwul boppam boo déggee combat 50-50 mooy bii nii waaw jërëjëf ko gum pronostiqué la ko ñu la di way daan soo moytul dina juum Allahu akbar waaw ku ne di way daan daal boo moytul juum dina am waaw maman fi ma gën ñu jeexalee ko mooy wàllum garab yi jeex na mi ngi nii miracle bi impuissance sexuelle boo ko déggee mooy ñi nga xam ne seen awra day dellu wala bu ñuy dem ci seen soxna dañuy gaaw a yegg wala seen awra bi amul kàttan yaa ngi dégg wala itam duñu yëg bànneex dëgg la bu ñu jëlee bi bio naturel la ku dugg sama compte TikTok boo tapé Talibé Cheikh na da ngay gis fi ma koy liggéeyee maa ko liggéey à base de karité ak suñuy gàncaxi réew soo koy jël di ko diwoo dina yokk sa awra longueur ak largeur dina tax nga yàgg te di nga yëg bànneex ci kattanu yàlla ak mbaa xam mi ngi nii képp ku ko bëgg muy biir réew mi muy bitim réew soo ma contacté incha allahu rabbi di nga ci jot bu soobee yàlla 24 heures di nga ci jot maa ngi nii démb heure bi billaahi laa yóbbante buy dem Espagne ci GP bi léegi bi ngay dugg si mën nga maa seede photo yi laa doon xool di vocal borom ni mu koy defee fu waay mënti nekk boo ma woowee incha allahu rabbi da nga ciy jot bu soobee suñ borom fu waay mën a nekk rek ñu livré la ko waaw mu ngi noonu képp koo xamante ne bii bëgg nga ci garabu kattan yi néew kattan moom yaakaar naa ku jokkoo ak Talibé Cheikhouna néew kattan war naa jeex ci moom réew numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 194 52 wala 78 295 62 85 wala 77 110 19 37 comme ni ma koy waxee ñett numéro yi la numéro boo jot mu ne la man la Talibé Cheikhouna te lu ñett yi jotoo ko boo ko woowee jotoo ko rek insha allahu rabbi bàyyil ko message bu paree dina la tontu maman waxtaan wi gàtt na mais kontaan naa waxtaan wi gàtt na mais damay yeb sama doom yi bientôt un mois et quelque ñu jëm ci vacances parents yi nañu ñaax xale yi ñu moytu géej gi dëgg la géej gi ren day lekk de laa ilaaha illallaah géej gi ren day lekk nawet bi ren ku yor kër gu bon guy taa soo amee ku la mën a héberger demal laa ilaaha illallaah ndox bi dina bëri dégâts matériel dina bëri bu loolu passé nag yàlla ñu yàlla may fekkee ak tal amiin yaa rabbal yàlla may ñu wér ak wérle amiin yaa rabbal yàlla def seen télé bi mu bokk ci télé yi gën a kawe amiin yaa rabbal ci barke alayhi salaatu wasalaam amiin yaa ba rabbal beneen yoon amiin yaa rabbal ci beneen numéro ak Actu People Info jërëjëf Talibé Cheikhouna la woon tey ñu seet si ko tey fi nga xamante ni moom mooy Yoff cité Djily Mbaye ñu kontaanee ko bu baax a baax moom it di ko ñaanal yàlla guddal fanam
maman yàlla na yàlla guddal sa fan lool yokk ko xam-xam bi di jaay Seydina Mohamed di wax rek ne képp koo xam ne yittewoo ko numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi affiché mbokk yi wéy leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu del si waat ak yéen ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf